moment bii nu toll en même temps Macky Sall Diomaye Faye ak Mimi Touré àndaat ak député yi Macky Sall di xeex loi bi loolu am na kuy fen sa moroom àndu leen ak Macky Sall wax leen ko mu leer bu fekkee da ngeen di attaqué loi bii wala ngeen taxaw fii di ko attaqué rek Mimi Touré ak Diomaye ñoo leen ko sant kon liggéeyu leen Macky Sall loolu mooy li leer ñun nag Ousmane Sonko scénariste rek la am ak baax ak bëgg a defar waaye dama ne leen siriste laa wax siriste bu dof sax du taxaw fii ci Sénégal naan Ousmane Sonko du candidat lu ab siriste ñëw la wax nag ab siis du ko bind Ousmane Sonko moom mbiram leer na waaye dafa nekk koo xam ne nag lam diggee woon ak askan wi da koy def ba mu leer li ci des nag mooy Sénégal fen dafay bëgg a dagan parce que ay kilifa rek ñooy fen dem ba léegi maa ngi dégg ñu naan li Diomaye di dugal consensus la am loolu du dëgg Ayib Daffé ngi nii moo teewaloon Pastef Ngagne Demba Touré moo teewaloon coalition Diomaye ca dialogue ba El Malick Ndiaye mi fekkee na ko point bii muy L29 muy loi bii ñu dugal tey amul consensus dañ koo def bokk ci boole ko ci point désaccord moom ak affaire statut chef de l'opposition amul désaccord bi ñu demee ba ngeen def dialogue d'accordu leen ci assemblée nationale jël ay dogal ay initiative am mooy ay responsabilité am jël loi boobu adapté ko tey di ko watee président de la république nag moom moo bind assemblée nationale ne d'accord na ci loi bi kuy wax ci Facebook bi ak ku toog ci hôtel ba di wax loo xamut ñun lijjantiwuñu la ñun ab institution lañ président la ñuy jëflanteel te président ànd na ci loi bi président nag bu dee day wax ñaari wax loolu moom la monsieur Bamba dinaa la yóbbante ci moom tey nag du ma ko tuddee bébé de l'année parce que damay bañ mu mere ma dama bëgg mu déglu ma ñun duñu ay gone yu nii nax Bamba élection yi Diomaye faloo opposition la jógee falu en 54% bu doon élection yu leerul la mënul falu kon élection yu leer na naññi élection yi ci topp sama Baptiste Tine moo ko organisé mooy élection yi ma faloo fii député man ak El Malick élection yooyu amul sax maanaam recours DCE ak ministre de l'intérieur ñoo ko organisé mu leer naññi suñu Diomaye naxee nag ba nañu dama fi indi CENI 12 membres la moo leen di fal moo leen di fixer salaire moo leen di jox oto jox leen kër billahi bu ngeen ko defee mu téye leen duñ ci xamati dara mooy jëlaat ne cour constitutionnel laay def moo leen di fal ñoom ñëpp moo leen di fal fixer leen salaire jox leen oto jox leen kër suñu ko nangoo xam nga lu mu bëgg téye CENI téye cour constitutionnel CENI mooy organiser conseil constitutionnel mooy joxe dogal ñun lan la ñuy téye xam nga ne Diomaye Faye buy dëkku Sonko ci élection yaakaarun mbooloo recours am yii mooy loi am yii la yaakaar pour ñu dof ñun ba wateel ko mu jaar suñu kaw duñ ko nangu course nu mu tuddati li kii jiite woon nu mu tuddati OFNAC biñ taxawee fii wateel ko ne ko léegi lii appel à candidature la Moustapha Camara la ko jox ab xaritu Mimi Touré bu mu yàggal xam nga ne loolu du appel à candidature Diomaye Faye du nit ku ñuy wóolu liñ ko jot a jox dañ cee wor bu leen ko wóoluwaat di ko jox dara président Ousmane Sonko man maay wax ak yow li des ci sunu noy Diomaye Faye buñ ko wóolooti ci dara lépp lu mu fi andi nañ ko xool parce que moom day matt di ëf loolu mooy li leer li ci des ma di ko tëje mooy loi bii day tax li ñuy wax insécurité juridique dootu am parce que insécurité juridique mënut a weesu nga yor sa parti yor sa mbooloo te buñ la amandé 200 000 francs doo bokk buñ la daanee 6 mois de sursis ak loo mën a def doo bokk loolu insécurité juridique lay am xam nga loolu lan lay nuróol bombe atomique mooy ngay politique ak nit Sonko day bokk day nekk ci élection yi arrangé wul APR nga gis ñu naan kii du bokk te boobu benn juge daanagu ko parce que loi bi leen yaakaar loi boobu nag moo rogalaat ba indi insécurité juridique Sonko bokk ci élection 2024 élection 2029 ñu naan ko doo bokk foo ko teg loolu mooy insécurité juridique ay diw day bokk diw du bokk loolu day jeex Sénégal dootoo déggati dañuy jël sunu bakkan teg ko parce que sunu leader day bokk ci élection yi loolu jeex na Sénégal maa ngi leen di sant nag yéen député Pastef yi Ousmane Sonko bu leen amul woon mu ñaaw daa fal Diomaye war ko mu fal leen yéen ngeen defal ko lim bëgg mooy taxaw fii di doxal démocratie di doxal dëgg ak ngor maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm nañ téye fi ñu téye. merci beaucoup Ousmane Sonko 2029.